dafa indi woon benn wax bu am solo di laajte xaalis boobu nga xam ni mu ngi jóge Union européenne te ñu indi ko fii Sénégal ban njeexital la am ci xeex maanaam dem boobu xale yi di doon dem de manière illégale mu nekk mu mentionné woon ne benn c'était un montant de 116 milliards. ci loolu nguur bi jëloon ko dugal ko denc ko ndaxte ñoom dañu ne woon loolu diffamation la te du dëgg moo tax société civile yëpp jógoot jàppale ko ba mu génn waaye barkaati démb dégg ngeen président de la république toog jàkkaarloo encore ak presse bi ci taxawaayu chef gouvernement espagnol fësalaat ni ne Union européenne amul benn crédit bu mu jox Sénégal te Boubacar Seye mii bind na ko maanaam di jéggalu mel nii dafa juumoon waaye ñun nag ñoo lànk lu weesu ñu demoon taxawu monsieur Boubacar Seye ba mu génn dañu continuer dem dajeeg Union européenne ndaxte ñun jàppoon na ni Union européenne waroon na yëkkati baatam su nekkoon ni lii Boubacar Seye doon wax dëgg la te biñ demee waxtaan ak ñoom dañu jébbal ay këyit bi nga xam ni di ngeen ci jot yéen ñëpp muy wane projet Union européenne yi nga xam ni ñu ngi koy doxal fii Sénégal te montant yi ci def mu méngoo ak montant bi nga xam ni monsieur Boubacar Seye joxoon na ko kon lii mooy preuve bi nga xam ni day wane ni Boubacar Seye waxoon dëgg la te lu président Macky Sall wax loolu méngoowul ak li nekk ci document yi kilifa la nag foofu la ñuy yem document bi Union européenne wane ne dafay am ay programme yi nga xam dafa juble ci migration di def ay ferme naataange ci zone de départ yi nga xale yi dañ fay jóge di tukki mu am ay programme ay projets yi nga xam ne ci wàllu sécurité la te liggéey bii ñuy def dañ koy def ak société civile def ko ak secteur privé def ko tamit ak ay structures de l'État ADPME 3FPT ONFP service de direction du ministère de l'Intérieur police de l'air kon loolu leer na ni xaalis bi dafay jaar ci structure yooyu te li Union européenne wax ni 116 milliards ñu ngi koy dugal fii ci Sénégal ci mbirum xeexu immigration loolu lu am la lu wóor la duñ ci sori ndaxte document bi mu ngi nii en version papier mais am na tam version électronique dinañ def yéen ñëpp presse bi ngeen jot si parce que nag mënuñu toog lu mel ni président de la République di werante ak société civile di werante ak Union européenne di weddi nii montant yi dugg na Sénégal kooku mooy benn loolu sax ñun jàpp nañ ni lu tax bokk na ci lu tax tey président de la République ni ko sama xarit bi tout à l'heure rappelé mu dem tey Union européenne parce que Union européenne nag su nekkee du jël 116 milliards diggante 2016 ak 2021 di ko dugal ci xaalis fii yow nga toog jàkkaarloog représentant Union européenne jàkkaarloog le chef du gouvernement espagnol ne Union européenne defu fi dara da ngay remettre en question l'action de l'Union européenne kooku ça pose un vrai problème te jàpp nañ lu tax tey du ñu ne convocation la waaye invitation express moo tax dimanche dafa prévoir woon dajeek ay militants am waaye war na ko bàyyi na ko dem wuyu ji Union européenne kooku mooy benn. ñaareel bi ñun dañu taxawoon ci wàllu pêche accord de pêche parce que bi mbir mi amee immigration UNAPAS bi nga xam ni mooy Union nationale des pêcheurs artisanaux dañ ñëwoon seet ci ñoo lànk ne dañu bëgg ñu dimbale leen ñu fësal seen kàddu wane ni ñoom d'accord ñu ci accord de pêche yi. parce que dafa wàññi liggéeyu pêcheurs yi et que accord yooyu tax na ba géej gi amatul jën ñun ñu àndoon ci ak ñoom parce que soo xoolee statistiques effectivement pêche artisanale mu ngi wàññeeku te accord bi ñun gisuñu si njëriñ loolu tam bokkoon na si li ñu waxtaanee ak Union européenne waaye li ci gën a yéeme mooy lu weesu waxtaan yooyu ñun dañu caytuwaat dañu saytu maanaam càmbaraat accord bi ci boppam jàngaat ko gis ni accord boobu jaarul Assemblée nationale xam ngeen constitution ci article 95 dafa ne lépp luy accord wala traité maanaam bépp engagement bi nga xam ni Sénégal da koy jël signé ko ak beneen dëkk wala benn organisation internationale engagement international il faut mu jaar Assemblée nationale te loolu xel nangu na ko parce que président mënul jóg rek ñun jël engagement au nom du Sénégal moom mooy le chef de l'exécutif waaye accord lu mel ni loi la il faut mu jaar Assemblée nationale soo négocier ba pare da nga ko yóbbu Assemblée nationale ñu jox la autorisation nga ratifier ko noonu la mës a demee ci tàngu Abdoulaye Wade ba ci tàngu Macky Sall waaye accord de pêche bii ñu signé woon en 2004 renouvelé ko en 2009 musul jaar Assemblée nationale accord nag bu président signé wala ministre 2014 bu ñu signé en 2014 renouvelé ko en 2019 accord bu jaarul Assemblée nationale amul valeur juridique maanaam tey muñ mel ni man wala préfet dem signé dara ci turu Sénégal amul valeur juridique
kon tey Union européenne ñun jàpp na ni itam lu tax ñu woo président Macky Sall parce que loolu tam dafay indi une situation juridique exceptionnelle ñu ngi leen di laaj nag ñoom lu tax jëluñu accord boobu yóbbu ko assemblée nationale parce que ñoom ñoo yor majorité bi waroon nañ mën a jàllal loi boobu waaye daal gis nañ ni loi boobu tey accord boobu jaarul assemblée nationale donc tey juridiquement l'accord de pêche entre Union européenne ak Sénégal amul benn valeur kooku mooy ñaari constat majeur yi nga xam ne ñun def nañ ko ñu yokk ci beneen élément bi ñu jàngaatee ak projet yi Union européenne di doxal dafa am benn projet am na ci ay projets yi am solo dañuy def ay ferme ni ñu ko waxee ñëw ci village yi ci zone yi dem ci xale yi dem waaye dafa am benn projet bi nga xam ne ñun dafa attirer suñu attention muy benn projet bi nga xam ni dafa laal état civil ak identification biométrique te liggéey boobu dañ ko dénk benn société bu ñuy wooyee Civipol Civipol société bi nga xam ni ministère de l'intérieur français moo ko moom kon tey dafa mel ni rek ministère de l'intérieur France moo ñëw fii ñu jox ko sañ-sañ mu jël suñu état civil war a def identification biométrique yi sénégalais loolu lu tax ñu koy def parce que ñoom ci seen wàllu sécurité suba dañu bëgg suñu jàppee benn sénégalais amul këyit ñu mën a utiliser identification biométrique boobu pour xam kan la ba dellu si ko waaw ñun comprendre nañ ni soo jàppee nit war nga mën a xam ban dëkk la jógee pour nga delloo ko waaye soo waree def identification biométrique xel nanguwul nga jël liggéey boobu dénk ko benn société bi nga xam ne ministère de l'intérieur français moo ko moom ñun loolu dañu jàpp ni lu jéggi dayoo la question la tam bi ñuy posé gouvernement pour seet kan moo jël responsabilité boobu jël société bu mel ni Civipol bi nga xam ne ministère de l'intérieur moo ko jox nga jox leen sañ-sañ bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw jël suñu état civil def suñu identification biométrique kon ñun loolu question bu grave la damay yem ci ñetti point yooyu dinañ leen jéggal document bi ay question na nag dañ koy laaj parce que dañuy ñaan yéen ngeen jébbal question yooyu président de la république nee naa leen dem na Union européenne démb dina dellu si li ñuy ñaan mooy ngeen laaj ko benn lu tax accord de pêche bi jaarul Union européenne te ko ça veut dire que tey ci 7 ans yi 6 ans yi 2014 ba léegi pêche bi fi bateau européen def ce n'est pas basé sur quelque chose de légal c'est totalement illégal et ça veut dire que l'Union européenne peut être attaquée sur le plan international pour ça même si c'est la responsabilité aussi de l'État du Sénégal ñaar lii mu wax nii que Boubacar Seye daf ko bind loolu sax du ma si dellu amul solo waaye li mu wax ni Union européenne bu fi dugal xaalis document baa ngi nii c'est 115 milliards 541 millions bi nga xam ni c'est des projets entre 2016 ak 2021 lii président mënu ko réeree mbir xam na ko parce que c'est avec des structures de l'État que c'est réalisé Union européenne mënu fi dugal 115 milliards yow président de la République ak say structures nga ne yëgoo ko kon lu tax muy wax naka su dul noonu ñun loolu tamit jaaxal nañu débat public nag dafa am solo parce que suñu indi preuve ngi nii ñoom dafa ko président dafa ko day indi rapport ba léegi kenn gisagul rapport boobu voilà donc maa ngi yem foofu di jox kàddu suñu collègue Boubacar Seye pour mu adressé wu. jërëjëf ñi ma fekk ci ñëpp jërëjëf waa ñoo lank ci dalal bi ngeen ma dalal maak ñi ma àndal devant toute la presse ici présente ñu jël comme témoin le peuple sénégalais et sa diaspora samay tànku tey nag du dara lu dul tànku cant tànku dox mbokk tànku féetale sama kóllëre ak yéen waa ñoo lànk ci rôle bi nga xamee ni joué ngeen ko ci soutien bi nga xam ni indil ngeen ma ko ba niñ ma téye aéroport ba niñ ma yóbboo di ma pamti pamte de prison en prison ba aussi sama genn parce que maa ngi clinique maa ngi sama kër bis bu nekk ma jot ay coup de fil jóge ci yéen di ma nemmeeku moo tax tey mu nekk bis bu mag ci man pour remercier leen devant le peuple sénégalais comme ni ma ko waxee devant aussi diaspora bi
pour que nag ñi nekk ak man ci diaspora bi xam ni kat Sénégal am na ñoo xam ni yenu nañu le combat de la diaspora. am na ñoo xam ni tey soo laalee diaspora bi laal leen loolu ngeen wane tey loolu ngeen wane si le cas Boubacar Seye parce que mënoon ngeen nag doxalee na nen bu boobaa dama leen koy nangu rek parce que nekk naa ci prison bi bi ma génnee j'ai visualisé beaucoup de vidéos gis naa fi ñoo xam ni sax taxaw nañ ci plateau yi di défendre pour man ñu téye ma kon yéen soo leen doxalee na nen day jaadu tey ma ñëw devant la presse di profiter aussi pour remercier presse bi parce que nag man combat bi Amadou je le dis devant vous tous ñoo lànk cette presse là man mënuma leen a fay la preuve a nekk bañ ma jàppee su ko àddina bi yëgee ñoom ñii la am na ñoo xam ni sax bàyyi nañu seeni live yi ñu doon def émission direct yi jël ma ci di diffuser kon aussi c'est l'occasion ñii nga xam ni maag ñoom ñoo bokk liggéey bi ñu leen delloo cant bi di leen ñaanal ku nekk ci li nga nekk yaa ko xam yàlla ci yàlla defal li nga bëgg yéen nag man mënuma leen fay dama leen di ñaanal yàlla parce que Olof Njaay dafa ni ku gërëmul nit doo gërëm yàlla su ma génnoon rek sama kër tëdd jóg di dox ci leneen te ñëwuma fi booba waroon naa xoolaat sama bopp gaa d'accorduñ ko sax Amadou léegi bi ñu waxee remerciement il a refusé j'ai le plaisir aussi de xam ni sama xarit suma lépp le professeur Malick Ndiaye fii la bokk Mamadou bi mën na ko témoin ñooñu ci ñi yëkk sama téye bi ma wàccee ci lañ bokk liggéey bi ñu ci def yëpp gis nañ ko yéen a doon ci presse bi di kii recevoir ngeen fi Souleymane Aliou Diallo recevoir ngeen fi Tamsir Ousmane Ba lépp rek pour fa ma nekkoon ñu génne ma fa kon nag man dama leen di ñaanal yàlla parce que mënuma leen fay yàlla na yàlla aar leen aar Sénégal ku nekk daal la nga bëgg yaa xam yàlla ko yàlla defaral man daal ci gàttal xam naa du ñàkk après l'actualité nationale moom je dirais même internationale parce que tey je suis désolé que le Sénégal fait la une de l'actualité internationale gis nga journaliste yaa ngi woote fu nekk ci àddina bi depuis plus de 2 semaines bis bu nekk ma recevoir journaliste européen boo xam ni faneen la jógee pour man sama cas ak pour li xew waaw je crois que nag ça n'honore pas le Sénégal. Le Sénégal est une porte d'influence. Le Sénégal est un grand pays. Mais si nous demee ba nga xam ne ñun nii la ñu occuper l'actualité internationale il y a un problème. Il y a un problème. kon encore une fois xam naa ni peut-être du ñàkk ay questions yu ci jëm xam nga Amadou dafa wax sànq xam nga man damay sax gën a jaaxle boo xoolee. la ngeen jot sax ak dama jot bokkul. kon xaalis boo defu nag day gën a yéeg parce que yéen vous parlez d'accord de pêche. nous allons ci ban cadre boo xam ne lépp a ngi fi. moo tax man damay gën a jaaxle honnêtement je suis inquiet mais nag heureusement que y a des gens comme vous tey dama jàpp ni rek l'espoir est permis. parce que nag Sénégal kon tey dafay wane ni rek am na nit ñoo xam ni kat Sénégal moo leen tax a jóg. am na nit ñoo xam ni kat bëgg nañu Sénégal te ñun je crois que lépp lu ñu mënti daal rek ba ci man mii ba sama emprisonnement ba li ma ci def yëpp bëggu Sénégal rek ma ko yóbbee mënoon naa dëkk fa ma nekk comme ni ñu koy waxee dem nañ sax ba ñuy jiñ naan ñu européen lañu man ma sant sëy ñu naan européen la xam nga dangay dem ba nga xam ni sax dangay waaru ci yàlla quoi mais pour wax la ni yooyu yëpp bëgg Sénégal moo ñu ko teg ñu d'accord ko tey di sant yàlla sama emprisonnement nag jàngal na ma lu bari gën na delloo si waat sama bopp ci yàlla sama cofeel ci yonent bi dama doon toog di gëstu sax ci ma gën a jàppale sax ci maanaam ci ma gën a xam sama diine si yonent bi mooy Alaaji Sakho ba démb sax soo xoolee doomam sëñ Habib Sakho recevoir na ma ci waawal kon loolu yëpp sant yàlla la daf maa delloo si waat sama bopp ci man tey xaw ma ku wartu jub waaye man mii lu ma doon def rek waroon naa ko gën a góorgóorlu man lu baax rek laa war a